أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. mbokku jullit yi, mbokku internet yëpp ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di kontaan bu baax di ñëw ak yéen ci seen beneen numéro ci seen chaîne bi nga xam ne mooy coranique les grands secrets, nga xam ne waxtu wu nekk ñu ngi fiy seddoo ak yéen yenn ci xam-xami alquran ak i secretam yi nga xam ne képp ku ci ngoyu rek yàlla dana yombal sa dund, yombal say mbir yëpp ci zaahir ak ci baatin. tey jii nag dañoo ñëwoon ak yéen ci li nga xam ne moom mooy jafe-jafe goo xam ne danay faral di gaar yenn ci doomu aadama yi, rawatina góor ñi, muy impuissance sexuelle. nga xam ne feebar la boo xam ne daanaka ñu bari mooy seen jafe-jafe ci seen biir néegu sëy, ba day faral di indi xeebaange ci seen diggante ñoom ak seeni soxna. tey nag ñu indi loon leen ñetti sunguf yi nga xam ne képp ku ko jël jëfandikoo ko incha allahu yàlla mën na laa defal jàmm ci loolu nga xam ne mooy sa tawat. léegoo-léeg nag dina am ñu ñu oo di ñu wax ne mënuñoo yàgg ci seen jabar, maanaam bu ñuy jëflante ak seen jabar diire bi ci gën a ndaw wala bi ci gën a bari mooy 1 minute jàpp 2 minutes. loolu du feebar comme ni ma ko yàgg di waxee, waaye itam diire bi mën naa gën a yàgg loolu. nit mën naa def lu toll ci 10 minutes ak juróom ba jàpp 20 minutes buy jëflante ak soxnaam. loolu nag mbir la moo xam ne dafay am lu koy waral ci nit ki am ko, mooy xabbun mbir la moo xam ne doomu aadama bi bu ko amee dana mën a yàgg ci soxnaam bu ñuy jëflante ñoom ñaar. loolu nag pour nga am ko da ngay ut sunguf yi nga xam ne maanaam moom mooy sungufu waswasóor, sungufu timin sungufu fuuf, garabu fuuf, ak sungufu nebedaay. ñeenti sunguf yooyu moom ngay jël. boo ko jëlee da ngay bind fatiha baxda kullu aaya alam nasra, fatiha baxda kullu aaya alam nasra. soo noppee nga bind yaasin wal quraanil hakim ba saar bi jeex. ci biir yaasin am na juróom-ñaari mubiinun boo yegg si da ngay ubbi miim bi nga dugal fa xabbun ba muy juróom-ñaari yoon, xabbun ba muy juróom-ñaari yoon. soo noppee loolu ngay def saafara, muy fatiha ba'da kulli aaya alam nasra bi ak li nga xam ne moom mooy yaasin boobu nga xam ne da ngay ubbi juróom-ñaari miim yi nekk ci mubiinun def fa juróom-ñaari xabbun. moom saafara nga koy def moo ñaale ko ak ñeenti sunguf yooyu ñu leen wax. di ko faral nag di ko def ci café wala nga koy def ci looy lekk, di ko lekkaale wala nga koy naanaale. képp ku ko def incha allahu di nga gis yokkute, di nga gis changement tamit ci sa wàllu bopp, ci sa wàllu diggante sooy jëflante ak sa soxna. ñi ngi sant ñëpp, ñi ngi gërëm ñëpp, ñi ngi ñaanal ñëpp. ñu nekk ci prison yàlla na leen yàlla génnee, ñu nekk ci lali hôpital yàlla na leen yàlla yëkkati, yàlla na yàlla def jàmm ci Sénégal, def ko ci àdduna bi yëpp. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. auzu billahi min asheytaan rajim. bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin seydina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. mbokku jullit yi, mbokku internet yëpp ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di kontaan bu baax di ñëw ak yéen ci seen beneen numéro ci seen chaîne bi nga xam ne mooy coranique les grands secrets, nga xam ne waxtu wu nekk ñu ngi fiy seddoo ak yéen yenn ci xam-xami alquran ak i secretam
yi nga xam ne képp ku ci ngoyu rek yàlla dana yombal sa dund, yombal say mbir yépp ci zaahir ak ci baatin. tey jii nag dañoo ñëwoon ak yéen ci li nga xam ne moom mooy jafe-jafe goo xam ne danay faral di gaar yenn ci doomu aadama yi rawatina góor ñi, muy impuissance sexuelle. nga xam ne feebar la boo xam ne daanaka ñu bari mooy seen jafe-jafe ci seen biir néegu sëy, ba day faral di indi xeebaange ci seen diggante ñoom ak seeni soxna. tey nag ñu indi loon leen ñetti sunguf yi nga xam ne képp ku ko jël jëfandikoo ko incha allahu yàlla mën na laa defal jàmm ci loolu nga xam ne mooy sa tawat. léegoo-léeg nag dina am ñu oo di ñu wax ne mënuñoo yàgg ci seen jabar, maanaam bu ñuy jëflante ak seen jabar diire bi ci gën a ndaw wala bi ci gën a bari mooy 1 minute jàpp 2 minutes. loolu du feebar comme ni ma ko yàgg di waxee, waaye itam diire bi mën naa